asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool loolu jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu rek la ñaanal jabootam di nuyu Sénégal yëpp. tey dañu ñëw si l'infertilité masculine ou la stérilité masculine mooy ñi nga xam ne dañuy sëy mënuñu am doom si góor ñi. tey nag daa si insister puisque bu ngeen gisee ma ñëwaat si émission bi jigéen ñu bëri ñu ngi koy jooy ndax dañu sëy lu yàgg amuñu doom. fu ne ñu aw fa fekk seen jëkkër moo am problème mais du ko nangu. bari na ay couple tey yoo xamante nii ñu ngi am jafe-jafe pour am doom fekk si ku góor ki la. defe naa ne su ma xoolee tey si wàllu faj résultat yi ma am si wàllu faj am ñàkk am doom defe naa bokk si résultat yi si gën. mais bu dee téeméer ñoo xam ne faj naa leen ñu am doom téeméer la xam ne juróom-benn fukk yi ak lu teg ay góor lañ xëy na fanweer ak lu topp mooy nekk jigéen. kon loolu tax nañu war a taxaw vraiment def ndox set lii nag c'est góor am doom dafa bari spermatozoïdes yi mën nañu wàññeeku nekk en deçà de 20 millions am na sax ñu def 15 millions mais non pour mën a am doom lu mu gàtt 1000 wala spermatozoïde boo jël mooy maniw bi war na am lu mu néew ñaar fukki millions sa alax njaar su ko yéesee tuuti rek jafe-jafe mën na am walax njaar bu fa nekkee te mobile luñu maanaam duñu daw bi ñu war a daw jafe-jafe day am suñuy gaaw a dee muy asténospermie jafe-jafe day am soo amul walax njaar nag moom waxaale wuñu ko te cas ba mooy cas bi gën a naqaree faj bien que am nañ si ay réussite ñu ngi si faj ba yàlla dimbali ñu am doom ñi amul maniw ñi amul walax njaar mais lu jafe faj la. moo tax ki ko am dañ koy defal d'abord échographie testiculaire xool ndax testicule yi muy donj yi normal ndax donj yi mën na faa nekk fekk normal am na da judd amuñu ay donj yi dafa aju si kaw te bu ajoo foog ñu wàcce ko kon loolu baax na xam bu donj yi amee jafe ju benn varicocèle muy dilatation boo xam sidit yi muy les veines là dañuy dilaté wu dañuy ubbeeku su ko defee yokku température testicule bi dafay rey walax njaan loolu dañ tey am doom dafa baax a xam boo ko xamul mën nga say téeméer at doo am doom loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax la koy sabab nag dafa bari parce que chaleur bu ëpp ñiy liggéey si fu tàng dañ leen wàññi day rey seen walax njaan ñiy liggéey si plomb métal bu ñuy wax plomb dañ lay jafe-jafe engrais bi pesticides yi yooyu dafay indi jafe-jafe ndax am na ay tests yu gars yi aux États-Unis au nord des États-Unis si ay panthère si ay loutre si ay crocodile gis ne daf leen di indil jafe-jafe te it ñooñu ay mammifères lañ te indil mammifère la kon loolu jar na xam lekk yi dañ ko war a xoolaat surtout pesticides yi ñëf si tool yi engrais bi et cetera jar na bàyyi xel moo tax l'engrais naturel la ñuy gën a recommandé que l'engrais chimique kon loolu jar na bàyyi xel kon ñu bàyyi xel si loolu góor ñi nañuy dem di seet seen bopp bañ di sonal jigéen ñi di leen teg pression boo xamante ne nekkul si ñoom léeg-léeg am nañu dem ba takk ñaar ba ñetti jabar fekk jafe si ñoom la si demee ba takk ñaar ba ñetti nag ñooñu amuñu doom seen soo rendre compte que ni problème bi si ñoom mais loolu mooy sonal sa bopp tardel sa bopp kon dee leen jël seeni disposition di dem di seet seen bopp soo amee problème sperme nga traité wu yàlla may la doom couple bi ñu mujj a traité defagul weer il a fallu ñu traité ku góor ki 3 weer contre 1 weer ku jigéen ki pour grossesse am fi mu ne ay seex la ñu ëmb nii muy grossesse gemellaire mais loolu bu ñu fajoon kenn ki bàyyi kenn du sotti dañuy bàyyi xel si loolu kon lii daal xam naa dañ ko indi woon di ko cos si wàllu stérilité masculine dañ si ñëw rek dinañ si ñëwaat ndax lii yaatu na gën na yaatu lii ñu ñëw si question yi nit ñi tey ku njëkk def ne daal dafa gént ñu jéng ko maanaam jéng mooy ni ñuy def fas rek takk say tànk doo mën a dem gént ñu jéng la ak gént ñu mënate la benn la mooy am na ñuy jéem a freiner sa progression am na ñu day bu ñu seeni pexe bu jubee yow doo dem waaw ñooy wut ay mbir pour fakastal
na nga jóg nag sa bopp te bàyyi xel si loolu ñoo xam ne dañu bëgg a def li naan frein à ta réussite. ñaareel question kii leen daal dafa am ay œdème mooy tànk yu sadd tànk yi ñoo sadd xobu ngool lañu si gannaaw ngool lañ wutal ngool lañ def meññaa africana sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox boo ko baxalee juróom mi nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo ñëw si kàttanu yàlla na la dimbali tàggale laak loolu di tànk yu sadd ñu leen tàggu fii leen jox naa du seen émission programme jërëjëf